kaddu ndenkaan saa su ne ak kañ ci àndal ci Khelcom matin kaddu ndenkaan te ji ñu si ànd ak Serigne Sam Mbaye radiyallahu anhu li nekk salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yawmal xiyaam day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal itam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatul fatihi suñu borom day barkeel dund kooku barkeel dund njabootam dana taxaw itam njabootam ci nga xam ne bari na salaatu fatihi bari na salaatu ala nabi ki bari salaatu ala nabi am na lim boo xam ne. Serigne Sam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na solo de ñëwaat ci ma dégg wala ñëwaat ci ñu dégg. li nekk salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yawmal xiyaam day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal itam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatul fatihi suñu borom day barkeel dund kooku barkeel dund njabootam dana taxaw itam njabootam ci nga xam ne bari na salaatul fatihi bari na salaatu ala nabi. Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru. Khelcom matin officiel di tànneefu Serigne Saliou moomeelu askan wi. leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey